motax gissou gañi dal tukki ba am ta amatul ak metti leg wala ko dencion dara ba yag denci to manam luñ la daan yegal du do ko yeg da ngay tok ba nga magal ko kon tay la ñu ne demb ca ngor te yow lañ ko jaj ke yegal ngentel diw mom dom ñu ne seyina bu yag nga dem mo xale bi fi judd ba gilem fek yoro to dara te tuduma yow lañ woowon ndax ya ko joxe comme ñu top la ku ñak ñu bala ku de ñu fatel la ndemus yalla sa da ngay tok ba yag de kuri julu ci diw deena rek kun mere jemal la ab saaku buñ tak lañ yor lu ci ne ci bax buñ la mere jutal kun la mëna kalamel kalamel la kun mëna yakal yakal buñ la mere jemal la buñ mënu ci yow dara nak yak sa der demul señ Touba day door ay bagage la yor te dama wax ne ñaki bagage mom ci la yembare tol ne ci aduna ñepp yuuti bagage amon ko ba tar do wuti dama noy bagage ke da ngay fexami bagage ba kenn du la fel rek fexé ba bok bu xonté dafa am jëri bok far force lolou kon lokoy mayel jarnako d'abord